tudd nga fi sànq sëñ Modou Ablaye Fall nga xamante ni moom la suñu borom dogal ci moom cërub soxna maam Seynabou Ndiaye muy taxawu bisam bi nii dañuy ànd dem régie barkeelu lenn si kaddu ko jëmm ju tedd jooju di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér sëñ Mamour bu ñu ñëwee dellu si les wax ci waxtaan ni ñuy waajale bis ba yàlla incha allah ndeysaan ndigal sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Cheikh Jëmb ñooy suñu kilifa ci yoon wi waaw noonu ko wax maam Seynabou moom dafay koo xam ne day toppee di sante moom amul bis nun amuñu bis waaye maam Seynabou mooy sant maam Jaara noonu laa ko tuddee waaye ñun amuñu bis suñu bis daal mooy liggéey Sëñ Tuubaa suñu waxtu it mooy jóg ci waxtu liggéey Sëñ Tuubaa waaw kon maam Seynabou képp boo xam ne yëngu ko nañ ko bokk rek ànd ko sant maam Jaara jërëjëf xam naa wii ci ndigal déglu ndigal jëfe ndigal tey seetlu loolu rek ñu aw ci loolee parce que yéen liggéey sëñ bi rek jàngal Alxuraan sikkurullah ismullahi ak yooyu de moom jàng xasaayit murad bi ni ko Sëñ Tuubaa waxee wala tëb joro si xool kibaara wala tëb moom lay taama si xaara wax na ko tasawul si xaar waaw noonu xam naa loolu dana doy ajjuma junne jox naa leen digal ñaari kaay mi ajjuma junne ñu daa ngi ñaari kaay ma jox ko Sëñ Saaliw addiya waaw saxal naa ko waaw boobu ci kër ga ajjuma junne weer bu ne ajjuma ñaari yoon dañ ko fay def moo jox ko Sëñ Saaliw. jërëjëf sëñ Mamour kon jëmm ju tedd jooju di Serigne Modou Ablaye Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér sëñ Mamour kon mooy taxaw bis bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu jagleel soxna maam Seynabou Ndiaye te ni nga ko déggee di bis boo xamante ni delloo jukkal soxna jaaratullahi Mariama Bousso ni nga ko waxee nga xamante ni léppi soxna maam Seynabou Ndiaye léppi soxna jaara la donte suñu borom dogalul seen jëmmoo en tout cas si biir àdduna sëñ Mamour waa kay xanaa di ziar bu baax ak doon lay ñaanal sëñ Modou Ablaye suñu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax ndax moom feeñal maamam rek moo ko tax a jóg muy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo tax mu bind téere boo xam ne mi ngi ko tuddee waxtaanu murid saadix lam ci la tax nag mooy jamono yi fi mag ñi ne daan leen topp di leen laaj ci Cheikh Ibra bañ noppee nag mu dajale loola def ko ci benn téere parce que nee na xam na ne jamono dina dox ci na ko Cheikh Ibra daan waxee doon ko ni mën a waxee wala ñu di ko yokkal te xam nga waxi waaju wax Sëñ Aliou Badara boo ko yokkee barke bi dem na boo ko wàññee barke bi dem na te ñoom it kenn mënu leen a yokkal ndax liñ def sax mënu su koo jeexal xam nga ki ngay yokkal mooy ki jeexal waaye ki nga mënta jeexal yow juru nga ko yokkal te Cheikh Ibra nag daa toll foo xam ne dee su ko xam waxoon nga wax nga ci biir wax ne fu Sëñ Bàmba samp mbër mu samp mbër ca wet ga loolu la waxoon loolu nag boo ko gisee mooy ñaari xalifa général ci benn tariixa bii la am mu yoonu murit la ko sabab nag mooy xalifa général càng gi ak xalifa général njaam gi képp waaw daa waxoon sëñ Modou Moussa Fall ne ko càng gi ak njaam gi fi ne Cheikh Ibrahima ne ko jëlal càng gi jël leen càng gi jox sëñ Bamba ak waa këram te téye njaam gi su ngeen ko defee da nga dem ba seen njaam gi mun na gën a càng gi waaye man am naa ci firnde ndax man xam naa ñu ne ci càng gi tey fi ne ci njaam gi lañ bëgg a ñëw nee na njaam ngee dox waaw benn waaye nee na kenn ci kilifa yi nee na moom njaam ngee dox waaw kon nag li ci càng gi la sëñ Bamba jël ak waa këram Cheikh Rafa téye li ci njaam gi macha allah moo tax mu waxoon ne fu ngeen dajeek njabootu sëñ Bamba lu war a lu nar a takk ci ñoom na leen takk yéen ñoom ñu yóbbu yéen ngeen ñoom ñu seet ngeen yóbbu tuuma bokk na ci keroog bi gouverneur Ndar bi ànd ak soxnaam tey nuyoo kilifa yi di ko jox loxo ba mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Fall tax sëñ Modou Moustapha Fall ba mu egsee ci sëñ Modou Moustapha Mbacké te sëñ Modou Moustapha Fall ne ci wetam te xam na ne bëggut a jox ndaw si loxo te bëgg koo ñàkk bañ a jox bañ a nuyu keroog bi ndaw si ne jëyi loxom Cheikh Modou Moustapha Fall moo jël loxo Cheikh Moussa Mbacké nii àndale daal di jox ndaw si loxo na ko kii di nuyu jigéen loola mooy càng gi ak njaam gi
loolu moo tax nag sëñ Modou Ablaye ne maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna jaara moo tax sëñ Moussa Ka ne ko li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw nga ñorante xam nga njare li nga wax ci maam Seynabou Ndiaye ne danaan aw baayam ci daara ji njare moom ku ko xam na du nitu kese moom xam-xam ci ñoom la dëppe waaw njare moom xam-xam ci ñoom la dëppe